xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mouhamed Bakary Diallo ñu gën koo xam ci turu Mo Gates di ab homme d'affaires bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal ginnaaw bañ ko convoqué woon ci brigade des affaires bii di BAD daal di ko fay auditionné jëmale ko ci coowal escroquerie bu mu amaloon ci ay oto kookee mujj nañ ko daal di placé en garde à vue ci réew mii di Sénégal coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Mo Gates dafa lëkkaloo nag beneen homme d'affaires bi di uyoo ci turu Pape Mbaye ak beneen partenaire am bi nga xam ne ñoom ñaar yàgg nañ lool lu sabab nag ñett ñoo ñëwee lëkkaloo woon moom mooy que ne dañoo déggoo woon si jëlee ay oto bitim réew andiwaat ko ci réewu Sénégal daal di ko fiy jaay waaye nag ñett ñooñee ginnaaw bañ tàmbalee seen partenariat boobee daal di jëlee ay oto bitim réew andi ko réewu Sénégal ngir daal di koy jaay kii di Pape Mbaye di beneen homme d'affaires bi dafa daal di nemmeeku que ne kii di Mo Gates ak beneen partenaire am bi dañoo jël si lu tolloog 7 oto yu ñu andi woon bitim réew daal di koy leeral mër te bu leen doon laaj oto yooyee fan lañ daal di nekk ñooñee dañ ko doon làq ay daadaa li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Pape Mbaye porté woon plainte kii di Mo Gates ak beneen partenaire am bi li ni mel tamit moom moo sababoon ñu amaloon ak procès bu jaaroon ci diggante Mo Gates ak kookee di Pape Mbaye ak partenaire Mo Gates bi te si li ni mel yoonu réewu Sénégal dafa jëloon ay daan daal di koy teg ci ndodd kookee di Mo Gates ba noppi daal di sàkku ci police nationale ngir ñu daal di saisir 7 oto yooyee nga xam ne kii di Mo Gates ne jaayu ko moo ngi ci moom ba tey waaye nag ginnaaw ba yoonu réewu Sénégal jëlee ndogal loolee ba noppi te kii di Pape Mbaye gisut benn avancé ci mbir yi maanaam 7 otom yooyee yoonu réewu Sénégal daal di wax ngir ñu daal di ko koy jébbal ñu daal di koy saisir ci Mo Gates gisul si dara kookee dafa demaat ci brigade des affaires ngir ñu daal di yeeyaat mbir moomee waa brigade des affaires nag ñooñu ñoo convoqué waat kii di Mo Gates ngir mu daal di génnee 7 oto yooyee nga xam ne moom la yoonu réewu Sénégal daal di wax ngir mu daal di koy jébbal kii di Pape Mbaye ci seen partenariat bi waaye nag kii di Mo Gates ginnaaw bañ ko convoqué ci brigade des affaires kookee da doon làkk ay daadaa jëmale ko ci 7 oto yooyee nga xam ne yoonu réewu Sénégal daa waxoon bu mu ko daal di jaay na ko daal di jébbal kii di Pape Mbaye si li ni mel kii di Mo Gates daa njëkk daal di xamal enquêteurs yi que ne oto yi ñoo ngeeg moom jaayu ci benn te fas yéene na koo daal di jox kii di Pape Mbaye waaye nag ginnaaw ba mu wàccee ci terrain bi moom ak waa police nationale dañoo daal di fekk ñaari oto yi nga xam ne daa waxoon ne jaayu ko ci biir garage am ñu daal di njëkk récupérer yooyu après Mo Gates daal di xamal enquêteurs yi que ne yeneen oto yi ñoo ngi ca Mbour ak yeneen yi nga xam ne tamit ñoo ngi ca Thiès waaye nag enquêteurs yi ginnaaw ba ñu àndee kookee di Mo Gates dem ca Mbour ak Thiès ci parc automobile yi nga xam ne foofu la waxoon que ne foofu la oto yi daal di nekk fekkuñ fa benn oto te li ni mel moom moo sababoon waa brigade des affaires tegoon loxo kookee di Mo Gates daal di koy placé en garde à vue ci réewu Sénégal waaye tamit ba tey si li ni mel beneen xaritu Mo Gates bi nga xam ne dafa bokkoon ci partenariat bi moom ginnaaw ba yoonu réewu Sénégal digalee kii di Mo Gates ngir mu daal di delloo kii di Pape Mbaye 7 oto mi si la profito daal di dawee ci réewu Sénégal dem Maroc daal di fay toog daal di amal li nga xam ne moom la président Macky Sall daal di amal donc kii di Mo Gates te ko homme d'affaires sénégalais bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal te ñu bëri di ko doon jiiñ ak milliardaire daal di nañ koy teg loxo ba actuellement mu ngi ci kaso bi daal di tëdd. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.